Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi kon ñoo ci xadiisu fukkeel ak ñett. عن أبي محمد عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لا يؤمن دغم أحدكم كنتين حتى يكون بتدفنك هواه بانيخم طبعا داي توب لما ñeel la nga xam ne jiitu dikk naa bi ci moom حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. حديث bu gàtt la waaye daa boole lu bari. الشبشيري daana ko wax waxoon na ne huwa حديث عظيم نافع وجيز جامع لأفراد الشريعة. benn xadis bu mag la bu am njëriñ bu gàtt bu tënk boo xam ne daa boole benn sharia yi mu boole ko. kañu dàkkantele Abu Muhammad mu tudd Abdullah ibn Umar ibn al-As yàlla na yàlla dolli gërëm ñoom ñaar. Abdullah ibn Umar ibn al-As mi moo wax ne yonent bi daa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ci yéen di balaa ak ngëm a mat la mu bëgg ak cofeelam gépp da koy def ci li ma indi li ma yàlla jox daal muy sharia ma indi ko. kenn ci yéen balaa ak ngëm a mat dëgg-dëgg la muy bëgg ak cofeelam gépp da koy def ci loolu. nga xam ne koo xam ne daa xiif lool la muy bëgg lool ñam mu neex ba ku mar lool la muy bëgg ndox mu neex kenn ci yéen it li ma indi noonu lay def da koy jiital ci lépp ne li ma indi mooy doon la muy bëgg doon la muy faytu. nga xam ne lépp loo xam ne yàlla da koo digle rek muy ndigal day neex ci ak xolam lool mu ànd ci ak xol bu sedd lool gërëm loola. lépp lu yàlla tere nag mu daal di bañ loola ngir yàlla sib ko lool ci ab xolam. nga xam ne ab xolam bu bëggoon dara sax foytu ko lool loo xam ne nag daa juyoog sharia moom da koy bañ lool ngir tere ko yàlla tere. kon daa bëgg a tënk ne kenn ci yéen balaa ak ngëm a mat cofeelam gépp ak jàngam maanaam fa muy jëm day topp rek li nga xam ne moom la ma yàlla jox ma indi ko muy sharia du gestu leneen léppam rek mu tënk ko ci sharia di jëfe lépp luy ndigal di mooy lépp luy tere. mbokk yi su ngeen bëggee ay ginaar yu baax ci biir koor gi wala korite gi dem leen ci seen poulailler Al Hibada wal Xidma wala ngeen jokkoo ak Modou Ba Ndiaye ci Touba Madina Salaam su ngeen bëggee ay ginaar yu baax am na ko. kon nag jokkoo leen ak Modou Ba Ndiaye lépp lu ngeen bëgg ci ginaar rek bu soobee yàlla pare na pour libérer leen ko. Al Hibada wal Xidma ñëw na ngir jàppale leen ci xeetu ginaar yu baax te bu ci ayib. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.